non non. te week-end dañu koy fast track. waaw. bon week-end. et non bon week-end ah non bon week-end. bon week-end. macha allah. elle est sage-femme. oui elle s'appelle Rougui Diaw. waaw Rougui Diaw la tudd sage-femme la elle va parler aujourd'hui dans Subatel de la grossesse extra-utérine. extra-utérine loolu mooy lan. mooy ëmb boo xamante ni dafay nekk ci biti wala mu nekk sa biir. utérus du nekk place bi mu war a nekk. waaw du nekk ci place bi mu war a nekk. comme in vitro am na. kon te du nekk mën na. waaw in vitro moom mais est-ce que grossesse extra-utérine mën na poursuivre ba egg à maturité. également ça c'est une est-ce possible. on peut lui demander. oui teel a génne après xool nu ñu koy gérer. très bien yàlla baax en général est-ce que dina. non jigéen ñi da ngeen sonn nag. waaw loolu la yàlla dogal donc dina ñëw ci Subatel. te da lay yàqal waaw yitte également. bu HLM bu Lalla Aïcha. waaw dinañ ñëw ci li nga xam ne moom mooy émission Subatel ndax tey jii dafa am na benn événement bu nga xam ne mi ngi ci sa jeune culturel Kennedy lycée boobu. Aïcha mën nañ yëg ci kaw turbine bi. nee nañu ndong ci kaw. tey kat moo yëg ci kaw turbine bi. ba mu des Simon. waaw Simon xam naa léegi ñëw ne ndong ci kaw turbine bi donc le procureur tey moom moo yëg ci kaw turbine bi laaj ma la moo tax mu yëg ci kaw turbine bi. dafa am lu ko metti. lu ko metti. procureur li ko metti moo di. mi ngi mel ni nga dem hôpital yow Yacine. ñu bindal la li ñu lay bindal. ne la lii moo la dal. nga ñibbi sa kër gis ko ci réseaux sociaux yi. ci mbedd mi ñëpp xam ne kon lii moo ko dal. ñàkk suuf tribune yéen kay ne procureur loolu moo ko metti ci kii nga xam ne moo fuité correspondance bi administration pénitentiaire bindoon ngir wane si état de santé bu Ousmane Sonko doon ko bind kii nga xam ne mooy Aïssata Tall Sall ministre de la justice di ko xamal ne fu mu nekk ni Ousmane Sonko jagadina toll na ci diggante yoo xam ne nii buñ ci taxawul rek loxo mën naa dar gémmiñ document boobu la ñu gis ci mbedd bi tey réseaux sociaux mbedd la moom réseaux sociaux moom waxoon na mbedd waaye lépp nga fa. procureur nag nee na du bàyyi noonu document boobu ki ko fuité. bee boo mu waajal ndax ay sanction mu ngi koy xaar ña nga xam ne ñoo def lu ni mel la ñuy risque bokk na ci juróomi at yu nga xam ne nii kaso la. ñu tëj la sa kaso ba. ñu ne déeta waaye radiation ñu dàq la bu fekkee li ñuy def ñoo ko def bu fekkee administration la ñu bokk si moo fay. nee na ndong ca kaw xam nga maam si def asma nee nañ temps amul. temps amul fast track rek. fast track tey. accélérer la cadence. moo tax gis nga ni ñu ma def fast track. coopération bilatérale TER bi waxtaan nañu ko président Macky Sall kii nga xam ne mooy Macron dalal na ko sa Élysée ba tey waxtaan nañ fa non respect du délai de 3 jours préfet bu Dakar dafa tere kon marche de soutien à la Palestine kon nag loolu la parce que dañ bind fii am na yéenekaay boo xam ne dafa ñëw rek ne état dafa tere manifestation bi nga xam ne dañu ko bëggoon amal ngir jàppale waa Palestine. mais nag dañu xam ne booy demandé booy déclaré manifestation dafa am délai. boo jëlul délai ba mën nañ ci sukkandiku ngir ne la mukk nee nañ respect délai 72 heures boobu 3 jours moo tax nangu luñu leen manifestation bi yéenekaay bi daal na ciy dikk dalal jàmmi structure sanitaire la boobee manees nañu ko yóbbu hôpital bu niveau 4 c'est une bonne nouvelle waaye ñu ngi ko doon wax sax bu ñu yóbboo niveau 4 nga fexe ba tamit lépp lu mu aajowoo lépp lu mu laaj nañ ko ci gunge. ngir mu mën a yegg niveau 4 boobee. donc nañ ci bàyyi xel bu baax du dañ naan waaw nañ ko yóbbu niveau 4 rek pare ci. manul ne réew mi quotidien daal di dikk enquête sur la suite du dossier médical de Ousmane Sonko ses avocats posent leur veto parce que ñoom dañoo gis ne avocat Ousmane Sonko dama ne maanaam tàng fii sedd fële la ñu ne nekk ci nguurug Sénégal. ndax nag bu ñu fàtte vie privée bu Ousmane Sonko wala yoo xam ne ay mbiram la. ñoom nee nañ ko wàññi ci mbedd mi. wàññi. bañ ko jëlee coppit yóbbu la ki waxoon ba mu doon andi caravanam bu mujj bi. waaw soo ki fin bi def naa noonu la ko tuddee woon. waaw ñu ne ko ñu jékki-jékki gisatuñu Ousmane Sonko jékki-jékki mu feeñ ci buntu këram. ñu gis photo ba nga xam ne ba mu nekkee ci biir am na ñu ko jàppee yooyu yëpp ñu ne ana kan moo génne loolu. ana kan moo génne photo boobu. ana kan moo jël photo boobu ak kan moo ko génne parce que opposants yi nekkuñu fa woon. opposition nekk fa woon de. Ousmane Sonko kese moo fa nekkoon ak ñoom donc ñoom ni ñu def ba génne photo boobee. waaw boobu tamit nañ ko boolee si. moom nañ ko boole ci lii. nañ traqué kooku. nañ traqué kooku tam. tey nag bu ñu sukkandiku rek ci document bi génne nañ est-ce que. nee nañ déedéet. manul ne pas que ñaari boor bi ci boppam la ñu bëgg mu dàkk. ñu ne déeta waaye laaj ko di daal di ñëw. ci société civile bi nga xam ne. njabootu les détenus ñooñu ñu jàpp ni ñu ne ay détenus politiques lañu parce que ci manifestation yu mujj lañ leen jàpp. en tout cas ñoom démb nag mobiliser nañu. ñoom société civile bi
organisation yi nga xam ne ñoo taxaw ngir lu dooleel ak yelleef doomu aadama fii ci réewum Sénégal nee nañu nag pour la libération de Sonko ak ña sa des société civile bi daanaka démb wane nañu seen bopp. mobiliser nañu gaa ñi dikk. ñu waxtaan bari woon nañu. waa démb nag bari woon nañu wax fa dëgg neex yàlla. bari woon nañu loolu nag Les Échos sax nee na anamu Les Échos wax na ko sànq une foule immense. dans la rue démb Sonko l'accent le plus présent parce que nag teewu ca woon. Bayre Ousmane Sonko bi daanaka topp na organisation société civile bi. daanaka ñoom it ñu taxaw. sàkku ci Ousmane Sonko ñu bàyyi ko sàkku ñu bàyyi Aline Sané sàkku ñu bàyyi képp nga xam ne dañ la jàppee ni détenu politique. mu ngoog les témoignages ou le témoignage poignant de la mère d'un détenu ba tey wax nañ ko ci Les Échos ñëw ci Abdou Mbacké Bara Dolly ak nag Abbas Fall ba nga xam ne tuuti ñu yegg ci fantasiro waaye yegg nañ ci fantasiro mais fasante sikkim bi moo jotul woon. waaw parti pour négocier wala pour convaincre et donc se battre en pleine salle. c'est que Yacine doo ma wax loolu. c'est le député de Touba qui a envoyé un coup de poing da cee gaaw na. moom Bara Dolly. nee na mi sañ see noonu ba teg ko pate bi. moom nag da bàyyi loolu moom 1 2 3 mu yónnee la ko bañ. mi ngi ni Bara Dolly. coup de poing la yóbbante. Abbas Fall ne ka yóbbaaleel boobu. histoire yóbbaaleel boobu noonu dama ko wax parce que samay. yéen a ngi fàttali ko xeex ma soxla. samay grand frère lañ dinaa leen expliquer yóbbaaleel boobu. yéen a ngi fàttali mbarakis yi jiwaat la. mbarakis yi doon jaabante ca assemblée nationale. ay assemblée nationale yaa ngi naa ko. assemblée nationale lépp jóg na fa. man dinaa nekk député de. bu dee wóoree ne sa jàmm. da ngay nekk député pour lan pour dem seetaan lool. non damay dem. pour changer pour ma nit marqué samay empreinte parce que foofu mbarakis jóg na fa. kurpeñ jóg na fa. lépp jóg na fa man nag su ma demee bu leen xam lu may def. yow di defoo fa dara. nii ay bu ma demee assemblée nationale. fexeel bu boo fa def lu ñu lay yedde. non moom nag modérateur la fa nar a nekk. duñ ma yedde kon baax na. du ma def it duñ may cappe si bant di ma wane. waaye lu nekk mën na faa xew sama nekkee député. en attendant ba may nekk maire bu Tëngéej Abbas Fall a voulu répliquer mais leurs collègues les ont séparés. bi nag dafa metti ngay xeexaat nit mu yóbbante la korpañ. ba pare ñu attiré waaw. laaj ma ko. man ma koy jooy. gis nga Badis Sembène mii Badara Sembène mi nekk ci kii bi Badis. ba may nekk xale xam nga ñoo doon deewoon kër ña ngeen di dëkk. waaw daf ma moom mag na ma fuuf. waaw mais daf ma xam nga noggatu la ñuy wax xaw ma. daf ma daan napp voilà. parce que suñuy grand koñ lañ quoi te man dama xawoon dëgër bopp. xam nga. benn jour nag xam nga fan laa toog ci benn baan yi mu ñëw ne jóg leen baan bi ma tëdd ci baan bi jóg leen ma jóg baan man maa baan bi la boolee. rek sànni te man dama ndawoon rek ma jóg song ko moom mi ngi mel ni nii David ak Goliath. ñun ma somb ko ñu may téye ñett man xeex moom su ma la gisee ba ne ñàpp may nekk xale pour ma génn ma day nekk problème. léegi bi ma mbajee nag le temps ñu may récupéré. sama mag yi xëcc ma naa leen yéen da ngeen ñàkk fayda lu tax ngeen bàyyi ñu may ngeen may seetaan ñu may dóor ba pare sotu leen socc bi ma yoroon rek laa dese comme arme. ma xaañ ko. yóbbaaleel boobu. c'est que Badara mos a bëgg histoire. bari léegi sama grand bu baax la nag léegi sama grand bu baax. di ko ni politique. laa li def socc dong laa desal ko xaañ ma xaañ ko. ma yóbbaaleel boobu. La société civile a réussi à mobiliser hier waaw société civile la mobiliser nii waaye rax nañu leen de yéen société civile. politicien bi yéen politiciens yi kenn bëggu leen. ngeen baal ma nag samay xarit ngeen. mais politiciens yi rax nañ fépp. léegi nag Touba sax nee na leen bu leen raxati ñoom nee nañu bu fa benn politicien ñëwati. alhamdulilah comme te yéen dem ngeen ci école bi yàq ko dem ngeen ci famille yàq ko ñëw nañ ci presse bi yàq ko léegi société civile bi sax ñoom duggoon nañu ba rax société civile bi ñu naan société civile encagoulée. waaye tey jii société civile demoon na ba benn instant raxas boppam ba mu set waaye raxaat nañu leen de démb kenn invité leen ci mobilisation bi parce que organisation lañ waxoon bu société civile bi yéen ñëw ngeen fa. Amnesty International Ligue sénégalaise des droits humains ak Rencontre africaine des droits de l'homme. waaye yéen politiciens loolu lañ fay def. ba pare ñu jël bësu nit ñi. ba pare dem nañ fa jël nañ kàddu. jël nañ kàddu de. ngeen baal ma nag samay xarit ngeen. dañoo bëgg kàddu ci mbooloo. récupéré xewu jàmbur. mi ngi nii. ñoom société civile en tout cas wax nañ li leen tax a jóg moo di les détenus politiques ñu bàyyi leen waaye ñoom di jël nañ kàddu. Mimi Touré wax na. Sonko doit être libéré pour se soigner. dañoo bokk combat rek. combat bi moo di. waaw nga dëgg nag yéen a bokk. libéré seen i ay nit. waaw libéré Habib Sy. Kan moo demandé à ce que Sonko soit libéré. Aminata Touré.
ma waxoon ne ma kii waxoon Sonko waxoon tata Mimi doo leen bokk moom mu tontu ko nekk tonton xale yi yow it doo bokk fu mu nekk ñoom ñaar nag ñoo ànd combat. c'est pour ça qu'en politique il ne faut jamais dire Habib Sy borom xale yi ndax xale yaa ngi yëngal loolu dama ko baal Habib Sy dama ko ci mere dama ko ci mere tonton Habib Sy ak li mu tekki ci réew mi poste yu mu occupé ci réew mi ndax xale yaa ngi yëngal war a añ ba suur wàcc fekk njabootam ci suuf di laaj ndax xale yi ca mbedd ma ñu ngi yëngal dama la ko baal moom ci boppam nee na Macky se trompe en pensant que la démocratie est sélective Ahmed Sirado gis ngeen seen discours yi ni mu wutee réclame l'élargissement donc du coordonnateur de Y'en a marre parce que ñoom li ñuy xeex mooy ñu bàyyi les détenus politiques ñu jàppee détenus politiques waaye ñoom ku ci wax ki Sonko doit être libéré Macky se trompe xaw ma lan c'est discours politique kese yéen nag boo leen yéen opposition bi xaw ma politiciens yi organiser leen seen organisation bopp ñu xam ndax yéen mën ngeen mobiliser wala déet ngeen def seen discours bu leen neex waaye bu leen bàyyi société civile bi organiser ngeen rax ci ñambaas ci seen bopp utaale buzz déet sa borom 90 degré wax na nga baal ma nag déet dama laa bëgg retourner 360 la def wala 90 bu rafet bi la ah 360 waaw bu rafet bi la def bu njëkk moom jàmm rek la woote déet faat jàmm rek la woote peace and love hébergement sécurité enseignement xam naa ñu may ci part rek ñoom révolution à l'UCAD waxtaan nañu ko seen biir de assise ñu wotoon waxtaan nañu seen biir en tout cas jël nañu ay décision clandotage ba nga xam ne moo amoon foofee sa assemblée la sa dëkk bu mag boobee di université Cheikh Anta Diop day dàkk université pour étudiants yi la nañ ko bàyyi étudiants yi ñu jàng keneen ku leen rax nag ñu simpi sànni am na ñoo xam ne dañuy xëy dem liggéey magaaw temps bi nee nañ ma temps bi ñu ne nag effectif yi dañu koy wàññi teg ci dafa tàng 100 waaw nee na dafa tàng yow it yaa ko ci yow 100 000 étudiants yooyu fa ne léegi dañ koy wàññi ba 70 000 na leer léegi étudiant bu ko defee nag njàng mi nag doo ko mën a neex loolu yëpp bu ko defee ay jàngkat yëpp rek nekk fa waaw ay étudiant kese nekk fa parce que nag ñu ne ndaxee dafa ëpp libération ñëw ci garde suuf sa mbël ga embouchure bi ñu ne Saint-Louis fële sa gànjool Saint-Louis sa gànjool juróom ci ay néew foraat nañu leen jàppale ne kon ñeent ñi ay xale yu jigéen lañ ak kenn ku góor benn ci rescapé daal dinay wax au moins 30 personnes sont restées dans l'eau surchargé la xam nga dañ doon li ñuy wax yaale maanaam gaal gu mag gii di war a dem bëkk dafay nekk ci biir géej gaal gu ndaw gi moo leen di jël di leen yóbbu ci gaal googu jël yóbbu ba gaal googu fees ñu dem léegi gaal gi li ñuy jël gu ndaw gi nag moo yeb lu ëpp ba muy traversé fii géej geex dex bi di daje si la gaal gi këpp foofu mool yi sax dañ fay dee sàkkantumaa ko dul mool donc mu ngoog nee nañu surchargé la petite pirogue qui devait les amener vers une plus grande embarcation s'est renversée xale yu jigéen ñi boo leen gisee ndeysaan sa yaram bi day daw bëri des nañ ci biir ndox mi waaw Sonko n'est pas demandeur d'une protection de ses données personnelles nee na sàkku ko parce que bi ngeen ko waree def it defu leen ko woon te da ngeen jël lépp ne ko waa ngi ci mbedd mi te ba fii kenn xamul ku def loolu donc li jënti leen loolu ba pare Mountaga si lu mu wax Mountaga en eau trouble bruit au port autonome de Dakar en tout cas Mountaga de port autonome bu Dakar yëggu na de li jënti loolu Mountaga Amadou Ba entre le marteau de la continuité et l'enclume de la rupture man je pense que ñaar yëpp lay boole oui mun na nekk la continuité parce que nag plan Sénégal émergent ñoom ñoo ko fi andi da koy continuer xool nees mën a def ba réaliser lépp mais rupture ci gestion de nos deniers yi nga xam ne daanaka wax fa dëgg neex yàlla ñu bëri lu ci mel ni kopparu mbas mi joxoñ nañ leen baaraam kon rupture dana am continuité dana am Amadou Ba et mun na sanctionner justement pour waa rax gi poosi suñu politiciens yi nga xam ne ko organiser ñu rax ci mu ngoog Déthié Fall waa rax gi poosi Déthié Fall exige la libération d'Ousmane Sonko et de tous les détenus politiques ñoo ñii suñu politiciens yi ko organiser lu Odia wax ñu dem ci Odia waaw Odia ngi na gis nga Odia sax dalaa imposer boppam tey gis nga wóor na yàlla suñu politiciens yi ñun bu ñu jékki-jékki woon sax organiser tour nii ci matinal bi nga gis ñu ñëw vous savez votre droit à l'information c'est de ne pas laisser parce que nit ñi talatuñu leen donc ñoom lii rek lañ mën a profiter xew jàmbur rek ñu ñëw si def seen discours buñ jaaligee def discours buñ ñëwee lekk si laax def discours ku dem booy dem marché def ñu gunge la def discours profité aussi may tuddee suñu samay xarit ngeen nag yéen opposition bi pouvoir comme opposition samay nit ngeen dama leen bëgg yéen politiciens mën nga jaay soo jaay dama leen bëgg yéen a fi ne
réew mi yéen lañ koy jox politiciens yi. Odia lu mu wax. mu ngoog Odia mi ngi nii fu mu nekk nii nag aéroport international bu Blaise Diagne ces avoirs doivent servir à construire des écoles parce que nag nee nañu wax fa dëgg neex yàlla gaañ ñu ngay rawatle. ñu ngay rawatle koppar bi parce que nag dañ ne peut-être nguur gi di ñëw ñoom duñ ci gis seen bopp yéen kaay bi nag gis nga xam naa nag ñu société civile bi ndax ñoom seen ñi ngi taxaw di leen xamal ne kon amul daw de. très bien. waaw lu waay def rek naka assumé. lu gën a fës ci boppu xibaar yi. la ca gën a fës moo di organisation bu société civile ba nga xam ne daanaka démb marche pacifique la ñu woote ñu autoriser leen ko manifestation yi gën na caa fës ñu sàkk ñu bàyyi Aliou Sané coordonnateur bu mouvement Y'en a marre ak mboolem ku ñu teg loxo ñu tuddee ko kon détenu politique daañu waxtaanee ci biir la jotaay xibaar grève bu l'intersyndicale bi ëmb ko ñuy liggéey ci collectivité territoriale yi fu mu nekk nii ñu ngay tàmbalee yolomal ndax nag 120 heures la ñu daan woote ay bés bu ne mu mel ni kon nag bii la yoon 48 heures la ñu wax ne moom la ñuy def ca grève ba ñaari fan jàpp ñetti fan ci weeru novembre loolee nag neen lañ si jublu moo di may Modou Diagne Fada waxtaan wi nga xam ne sumb nañu ko ak ñoom ñu am ci ab solution sa tëngéej coordination bi ëmb kon association musulmane yi daanaka amal nañu ab rek mobilisation bu nga xam ne ni wala organiser nañ loo xam ne ni dañ ciy taxaw waa Palestine dañu amal ab wàcc kaamil jagleel ko ña nga xam ne ñoom ñoo faatu foofees guerre bi dox seen digganteex Israël daan jeexale bi la jotaay xibaar yéen kay xëy fësal Ahmad Toulaye ci bundooy faram fàcce gi ak Simon Faye lay doon